المولد الذي كان لدين سرور بيومه والضحى الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. الفاتحة. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، أيها الإخوان المسلمون والمسلمات حيثما كانوا، نحييكم بأفضل التحية طيبة التي لا تأسيم فيها ولا لغو، ألا وهي السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي من علينا بوجود سيد الأولين والآخرين الذي قال تعالى في حقه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا سيد الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله وصحابته الهادين المهتدين وعلى التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة أخرى.
mbokku jullit yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan mbokku taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan wala képp koo xamante ne rek nayoona seetaan émission bi bu màgg bi à travers Malben TV ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di wàccee ku nekk ci wàccuwaayam di sant yàlla ci ni mu ko waxee rek ci xéewal bi ñu yàlla may ci am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne Baay dafa wax ne lawla nabiyu alladi atayta ma xuliqat shamsun wala qamarun aw aslu zinnaasi Baay dafa wax ne bu doonu toon am ak yonent bi yàlla du bind dara du bind jant du bind weer du bind kawna bi du bind sax ki nga xamante ne mooy cosaani mbindeef yi mooy aadama ndax Baay dafa wax ne yonent bi nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali Baay mu ne leeru yonent bi awwalul wujudi lépp lu am rek moo la jiitu fa huwa moom leer boobu aslul usuli mooy cosaan ak baay yi wala mooy cosaan ak maam yi ak baay yi mooy cosaan ak maam yi kii aadama mooy cosaan ak baay ñi nga xamante ne ñoo ñëw gannaaw aadama wala mooy cosaan ak doom yi lu ci munti am daal ñu ngi sant yàlla ci xéewal bu màgg boobu nga xamante ne inchaa allahu taala ñu ngi koy dëgmal fi ak ay fan yu néew di ñaan yàlla ñu àgg ci jàmm lépp loo xamante ne war nañ ko def ngir wane suñu cofeel ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam yal nañu ko yàlla yombal ci zahir ak ci baatin xanaa rek di fàttaliku kàddu yi nga xamante ne saa yu weer bi teroo rek Mawlana Cheikh Ibrahim daan na ko wax ndax Baay dafay wax ne qalbi dawaaman bil madinati arqubu shahrul habibi id araahu yuqrabu ci beneen mu ne lawlan ci beneen mu ne shahrul habibi alladi wala ci beneen bayt dana ñëw ci kanam Baay dafa mës a dem Rihla Conakry maanaam Guinée Conakry ci téere Rihla Conakry bi mu toog ba gàmmu jot nga xamante ne moom saa su ne weer boobu daf koy foglu ndax dégg nañ ci mag yi ñu wax ne Baay Ñas korite fekk na ko feneen fudul Medina tabaski fekk na ko feneen fudul Medina waaye gàmmu mosu koo fekk feneen lu dul Medina la nekk te lépp lu muy def rek dana ko dagg moo tax ba mu nekkee Guinée Conakry mu gis ne maanaam weeru yonent bi mu ngi dëgmal si ne qalbi dawaaman bil madinati arqubu shahrul habibi id araahu yuqrabu mu ne sama xol mu ngi fooglu weeru yonent bi nga xamante ne gis naa ne mu ngi jege bu demee nag ba nga xamante ne weer bi teru na ci lay naan hani andi ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada linnaadiriina jamaaluhu hilaalu rabiic fiihi jaa muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu muñ nañ ne bayt bii moo gën a siiw waaye Baay saa yu weer bi teroo rek dafay fent ay bayt mun nañu wax comme bi muy wax ne laaha rabiicu wa zaaxat anniya alkurabu wa haaja tazkaaruhu man allat lahu rutubu hibbil bashiri nadiri Mustafa wa abil xalaayiqi man zaalat bihi riibu ci beneen bayt mu ne tabibi qaribun hal siqaamiya tasmacu yuqaabiluni yowmi almuqaffa almushaffacu araani ida ma jitu yowman muhammadan taxaqaqa aamaali kama atawaqacu donc da ngay gis ne Mawlana Cheikh Ibrahim weer bi lu ko ñor la te daawu ko neenal ñu ko fekkee nee nañ Baay Ñas yàlla bindoon na ko muy jëmmi taar waaye bu weer bi taroo ci lay gën a rafet Baay yàlla bindoon na ko mu nekk jëmmi tebe ba wax na ne sax fal tajaal yadi ka diimati fil irsaalil ataay mu ne yow yàlla sama loxo bi na nga ko def muy mbartalu jàlluwaay ci alal donc kooku du téye dara waaye neneen lu mu tabe ci weer boobu lay gën a tabe yaa ngi dégg loolu donc da ngay gis ne bu weer bi dëkk ma lee Baay dafay wax ne hani an li ibrahima ndokkeel ñeel na ibrahim lu waral loolu mu ne ndax laaha hilaaluhu weeru soppeem bi feeñ na hilaalun badalin naadirina jamaaluhu weer ba nga xamante ne su feeñee rek feeñu waayam ak taaram dafay doon mbégte ñeer ñi nga xamante ne ñoo koy xool donc da ngay gis ne daal Baay du neenal mukk yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu topp yonent bi ci mboolem jeexit
moo tax mu ne iza saara xayru nnaasi surtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu mu ne bu yonent bi sekkee jéego rek man ma sekki jéego ci gannaawam bu taxawee aw ma jëmukaay te bàyyi mu ne fal masiru baidu yonent bi dox bu sori la am ndax du taxaw ndax yàlla wax na ci alquran wa alamu anna fiikum rasulullah na ngeen xam ne yonent yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi seen biir donc mu ngi seen biir ci fan ci ay mazhar yi nga xamante ne ci lay feeñee yaa ngi dégg loolu te bàyyi mus na am benn bés gàmmu mu ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama teew na fi teewaay boo xamante ne néew na fu mu koy teewee mu baamuwaat ko mu ne ko yonent bi teew na fi teewaay boo xamante ne néew na fu mu koy teewee te yonent bi teew fi lu dul seen aajo faju waaye li mu ci teg moo gën a garaaw loolu benn wàllu yàlla mosuñ dégg mu wax ko mu ne yonent bi bu fi teewee teewu fi lu dul seen aajo faju mu ne yonent bi mooy buntab yàlla jaam bu xeebu bii di wax ak yéen mooy buntab yonent bi ci noonu rek ngeen dégg Aliou Diagne mu ne mooy buntab yàlla bàyyi mu ne ko déedéet jaam bu xeebu bi mooy buntab yonent bi mu ne ko ku jaarul ci moom doo dugg mukk te loolu bàyyi laata mu ko wolofal du ko bind ndax wax na ne wusulu jamii maasikiina bi habliya taxaqaqahu man lam yukadib bi rabbiya yaa ngi dégg wa jawbi fa yaafin fi lmacaarifi lam turam wa qad qasura al aqtaabu an darki sha'wiya bi fadli ilahi nnaasi jalla jalaaluhu wa hubbu rasulullahi taaha nabiya xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa ascadin walcaqsu fi lhaali bugdiya wa qad calima al aqwaamu anni xadimuhu fa waslu xabibullahi yulfa bi wasliya loolu laa ci soxla mu ne fa waslu xabibullahi boo buggee am jokk ci soppe yàlla bi yulfa yaa ngi koy amee wala yaa ngi koy matalee bi wasliya ci nga jokk ci man ci Cheikh Ibrahim moo tax da ngay gis ci jamonoy baay am na ay ponkal ay kilifa yi nga xamante ne ñëw nañ jàpp ci moom te loolu li leen fa indi mooy ne yonent bi moo leen tegtal Mawlana Cheikh Ibrahim mun nañ ci tudd ñaar am na koo xamante ne mu ngi tuddoon Cheikh Mahi Haydara kooku ñëpp xam nañ ko moo nekkoon Mali ci booru Ségou am na beneen waaye boo xamante ne ñu ngi koy tuddee Mouhamadou Gibrima kooku mu ngi nekkoon ci dëkk bu ñu tuddee Mayduguri kooku lañ wax ne moo doon zikkar ci salaatul fatiha loo xamante ne xel mënu koo jàpp ndax dafay teg saaku boo xamante ne mun nañ ne 50 kilos la ci dugub wala mboq mu koy zikkar ba mu jeex ci salaatul fatiha après mu rempli laat ko ak jawharatul kamal te nee na li mu doon yittewoo ci loolu rek mooy am li Cheikh Tidiane amoon mooy dem bay gis yonent bi yaqazatan yaa ngi dégg loolu waaye dem na ba ci biir nee na moom moo ko nettali dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi feeñu ko mu ne ko li nga bëgg mën naa nekk waaye falaa budd nga ñëw Kaolack Mouhamad Gibrima loolu la wax kooku looloo ko indi Medina te nee na ba mu ñëwee gis Cheikh Ibrahim ci géntam bi wala ci mashhad bi yére bi yonent bi soloon moom la gis Baay sol donc kooku su ñëwee xam na ka muy fekk ci kan la yaa ngi dégg loolu nga jógee foofu ku ñuy wax Cheikh Mahi Aydara tudd naa ko léegi kooku nee nañ daanaka mënul woon toog ci wasifa toog bu yàgg Baay dafa wax ne man fi may naanee ak kii fi ñuy naanee benn la waaye man sama leer dama ko attan waaye moom attanu ko moo tax moom ñu ne saa yu toogoon wasifa rek xaal daf koy gaaw a jàpp moo tax daawul toog wasifa lu bëri daawul toog ak Baay ci wasifa lu bëri d'après li nga xamante ne kilifa yu ko fekkee nettali nañ ko donc da ngay gis ne ci yoon boo munti jaar rek boo bëggee jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falaa budd nga jàpp ci Baay te li gën a yéeme mooy gàmmu bi nga xamante ne mooy gàmmu Medina Baay dafa am particularité xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko wax ci alquran ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas yàlla mu ne ko yónniwuma la lu dul ci mboolem mbindeef yi yónniwuma la lu dul nga doon yërmaande ci mboolem mbindeef yi waaye Baay lan la wax wal ummatu qasdi fiihumu an asuuqahum ila xadrati albarri rahimi ilahina ci beneen bi mu ne daawtu rabbi an yaumma hadyi kullal wara wa yahmaduna saayi donc da ngay gis ne Baay saa yuy ñaan mission am yaatu daawatul aam lay def ñëpp lay woo ndax risalatu nabi sallallahu alayhi wa sallam moom la yor yaa ngi dégg taxawaay bi yonent bi taxaw sallallahu alayhi wa sallam di jubal mboolem aalam bi Baay Ñas foofu la ko yàlla taxawee
yaa ngi dégg loolu da ngay gis ne yonent yu njëkk yi ku nekk ci xeet sàngam ngay yem ñii ci nasaraan yi ñii ci yahudi yi ñoom daanaka ñoo ëpp la ci ay yonent ndax ñoo gënoon féeteerlu arab yi yàlla wàccee ci ñoom yonent bi ba pare yaatal mission bi ci jamil aalam waaye Cheikh Ibrahim moom rek nga gis ne mooy sëriñ boo xamante ne ci mboolem kainaat yi la ko yàlla yaatal mission am te loolu gis nañ ko donc da ngay gis ne kii ndono yonent bi dafa feeñ ci jëmmam ndax taar bi ko yàlla may kenn mës koo gis wilaayatu bu matee noonu bàyyi ni ko yàlla bindee loolu dafa yéeme jëmmam dafa rafet yàlla da ko may mu bëri njabootam ñëpp mokkal alquran rawatina jigéen ñi ndax nee nañ jigéen bi njëkk a mokkal alquran ci Afrique mooy sayyidatana Ummu Kalsum doomu Cheikh Ibrahim la ndax Baye dafa wax ne ki rawoon suñu kaangu baay bi mooy maam Hadji Abdullah ki rawoon ci ay doom yu jigéen yi Yaasin la yam waaye Baye gis nga teraanga bi ko yàlla may moo tax Mouhamad Khalifa Niass wala El Hadj Mouhamadou Khalifa Niass nga xamante ne ponkal la mooy taawu Hadji Abdullah dafa wax Cheikh Ibrahim ne yàlla yàgg na laa may lu tumuranke yaa ngi dégg loolu te loolu dafay feeñ boo demee Medina xeet bu ne ngay gis te loolu même bu dul gàmmu rek donc ci bu ñuy tënk daal gàmmu lu war la ndax ki ngay màggal bu doonu toog moom yow doo am ndax Baay wax naa li mu wax léegi ne lawla nabiyu lazi atayta ma xuliqat shamsun wala qamarun aw aslu zinnaasi bu doonu toon yonent bi dara du am waxuma la jant waxuma la asamaan waxuma la suuf waxuma la weer waxuma la aadama waxuma la lenn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci saan ak bépp mbir boo xoolee yàlla bi mu mbindee fii ñu nekk ci aalamul arwaax dañuy wax ne yàlla dafa ñëw ak màggaayam ne leen alastu bi rabbikum kalima boobu la suñu borom ñëkk wax ak ruux yi ñu ne foofu la tànne yonent bi ne ko balaa nga jël alif boobu ak baa bi nga boole ko muy ab mooy abun moo tax cosaanu doomu aadama ci abun lay doon kenn mënul ñëw lu dul am nga baay donc loolu dafa am cosaan fu mu jóge yaa ngi dégg loolu nga gis ne depuis foofu yàlla dañul di tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tànnal ay baay di ko tànnal ay mbokk yi nga xamante ne mbokk yu sell la nga xamante ne bu mission bi ñëwee kenn du ko mun jam dara ndax yonent bi ko yàlla wàccee Makka weddi nañ ko waaye dañuy wax ne kii de musuñu nattu ci moom benn nar musuñu nattu ci moom lenn loo xamante ne mbóosóor la wala caaxaan la ludul ajwadul karami ibn ajwadul karami ni ko Baay tagee ku baax la doomu ku baax la waaye ludul dafa dikkee loo xamante ne ñun feeñul si ñun rek donc fiiraange moo tax léegi nag Baay dafa wax ne li tax ñuy gàmm ci yonent bi mooy maanaam dañuy màggal juddoom waaye day tax tamit nit ñi gën koo bëgg ndax Baay dafa wax ne al mawludu indana mu'tamarun li arbaabil mahabbati dafa wax ne gàmm ci ñun congrès la ngir ñooñu cofeel bi ñu gën a nàmm seen cofeel ndax nit ki lépp lu mu nekk ci lu baax rek pour mu gën a njëriñ faaw mu koy nàmm faaw mu koy beesal saa su ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog mu ne saxaaba yi jaddidu imaanikum bi xawli laa ilaha illa allah na ngeen beesal seen imaan di wax laa ilaha illa allah imaan bi mu ngi fi waaye foofu ñu koy beesal léeg-léeg saxaaba yi dañuy toog ñu ne taalaw najlisu saata nu'minu nañ toog benn waxtu boo xamante ne dañuy gëmaat yàlla mooy ne li ñuy yokk suñu ngëm yàlla nañ koy waxtaanee te loolu dala gën a cee kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga xam ne màggal ko farata la Baay mu ne màggal yonent bi dara gënu koo doon farata ndax yàlla moo ko njëkk a def inna allaha wa malaikatu yusalluuna ay yuadimuuna qadra nabi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen bi lay bi nga xamante ne dalil waadix yaa ngi dégg nga xamante ne moom lay indee ci lay ne gàmmu lu dagan la Baay dafa wax ne yàlla moo ne wa kulla naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuaadaka mu ne yonent bi yàlla nee na ko lépp luñ lay nettali ci histoire yonent yi la jiitu ngir dëggalal sa ngëm yàlla la Baay mu ne bu fekkee ne yonent bi yàlla kawel na ko ci mbooli mbindeef waaye du tee saa su ne dañ ko fàttali li ko jiitu ngir mu yokku ngëmam masama ak ñun ñi nga xamante ne ñun dañoo manqué dañoo bëri ay sikk yu ñuy fàttali yonent bi ak ay jikkoom yu rafet ndax jikko mun naa ne may bi gën a yaatu bi yàlla may yonent bi mooy jikko ndax moom la ko taggee
wa innaka la ala xuluqin azimin yonent bi da ngay gis ne lépp lu mu réussir daanaka jikko bu rafetam moo ko may yaa ngi dégg daanaka tabeem moo ko may yaa ngi dégg daanaka lewetam moo ko may daanaka jëllaleem moo ko may ndax moom wax na ne bu'istu bi sayfi wal liin fa wajadtu liina aqta'a min as-sayfi mu ne yàlla daf maa yónni jox ma jaasi jox ma tamit lewet waaye gis naa ne lewet bi may lewet moo gën a ñëw jaasi ñu joxe ci benn exemple dafa am benn bés benn waay di tuur ndox ci wetu jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar gis ko yaa ngi dégg bocci jaaseem bëgg koo rey yonent bi ne ko bàyyi ko gannaaw tàmbali na bàyyi ko mu àggali rek mu àggali ba pare yonent bi mu ne jël leen ndox ngeen sotti foofu waa ji gis maanaam yërmande bi yonent bi am looloo jeexit ci xolam ci la duggee ci islaam mu waxtaan ak moom ci yonent bi ana lan mooy islaam yonent bi wax ko mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah après nag mu wax benn waxu gaarawaale mu ne yàlla nag ñu yërëm maag yonent waaye bu ci boole kenn fekk Umar lay waxal allahuma irhamna wala tarham maana ahada yaa ngi dégg allahuma irhamni wa muhammad wala tarham maana ahada yàlla nag ma yërëm maag yonent waaye bu ci boole kenn yonent mu ne ko xajarta waasi'a xatal nga lu yaatu waaye tey mu ngi nii bépp jàkka boo gis douche mu ngi ci biir toilette mu ngi ci biir te du tee lépp la ñu ne jàkka donc da ngay gis ne yonent bi lewetam daanaka moo yóbbu islam ba léegi fu mu àgg yaa ngi dégg loolu da ngay gis ne Seydina Omar ba muy ñëw tuub moom intention mooy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fan la mujj yonent bi dafa dóor dënnam fan la mujj moom moo mujjee doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc kooku di waxtaanee ay jikkoom dafay yokk sa ngëm yàlla di waxtaanee ay kéemtaanam yaa ngi dégg loolu parce que kéemtaanam yi tamit léeg-léeg dimbali na diine bi mu dem foo xamante ne jaasi sax mënu ko yaa ngi dégg loolu ak lewet bi mu lewet am na benn waay boo xamante ne mbër la woon ñu ngi ko doon tuddee rukaanata moom moo ëppoon doole ci mbër yi nekkoon foofu ci jaziratu arab mu ñëw mu ne yonent bi bu fekkee yow yonent nga daal maa ngi lay ñaan nañ bëre boo ma daanee ma gëm la bu ma la daanee danga may topp wala ñu xam ne daal doo yonent mu ne ko waa baax na kaa ñu bëri yonent bi jël kaala bi takk ci ndigg li saxaaba yi ne ko déet waaye yonent bi kii yéeféer la mu ne bàyyi leen ma rek parce que yonent bi boo ko tuddalee soo defee nangam diine rek moom jaral na ko yaa ngi dégg loolu yonent bi rukaanata daal yëgul boppam lu dul àgg na suuf mu ne lii du yoon ndax man doole bi ma am lan moo ma yóbbu ci suuf mu ne ko non tricage la wala njaax la nañ bërewaat yonent bi daanaat ko ñetteelu yoon yonent bi yëkkati ko ba ci kaw ñëpp di gis mu daanaat ko kooku noonu la gëmee moo giiram yaa ngi dégg loolu yonent bi wax loo na mbëtt ma wax loo na maanaam dabbu mooy mbëtt mi wax loo na kéwél ba yaa ngi dégg wax dox loo na garab ga waaye da ngay gis ne yooyu kéemtaan la waaye li ko gënoon jëriñ mooy jëflante bu rafet bi nga xamante ne moom la nekkoon ak nit ñi waaye da ngay gis ne tamit même kéemtaanu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi ko yàlla joxoon ak kéemtaanu yeneen yonent yi da ngay gis ne moom la yàlla teralee xeetu yonent bi muy seen technologie pour ñu jegeel ko tuuti da ngay gis ne yonent bi demoon na benn xare bi ñu manqué ndox yonent bi jël loxoom def ko ci benn ndab maanaam loxo yi ay sewnde di ci ball ñëpp di ci naan xam nga loolu jamono jooju kéemtaan bi ci loxo la jóge waaye jamono ji yàlla yombalal nañu ko yow soo robinet ngay ubbi rek ñaata junni nit ñoo ciy naan kéemtaan boobu dafa mel ni jege na la da ngay xool alquran ku ci mel ni yonent yàlla ibrahim yàlla dugaloon na ko ci safara yàlla mu ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim waaye safara si dafa mujj génnee seddaay glace ñun ñu ngi nii toog yaa ngi toog fii climatisation bi lay ëpp seddaay lay génne te tàngoor lay joxe courant moo koy doxal sa frigo bi mu ngi seddal te pourtant courant moo koy doxal donc kéemtaan boobu dañ la ko indil mu jege la ngir barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi toog nga taal sa télévision ngay seetaan nga jàpp ne tubaab bee ko créé mais xam-xam boobu cosaanam mu ngi jóge ci yonent yàlla yusufa da ngay gént dara mu wax la ko boo toogee gis nga ko yaa ngi dégg loolu nga xool yonent yàlla Muusa dafay jël yatam mu dóor ko ci géej mu xottee ko ay mbedd ñëpp di si jaar loolu boo xoolee moo indi pont yi
yaa ngi dégg da ngay gis yonent yàlla daawuda yàlla dafay wax ne yaa jibaalu awbi maahu wa tayra wa allana lahu lxadid daawuda day wax montagne yi di aw picc yi di aw yàlla noyal na ko weñ ñun ñu ngi nii micro bi ñuy téye ñaata xeer ñoo ci aw ñaata télévision lay jaar fer bi nga xamante ne ci lañ liggéeyee lu bëri fer boobu léegi doomu aadama da koy wol mu gën a nooy sunguf da ngay gis ne lu ñuy dundee yëpp ci kéemtaan yeneen yonent yi ak lenn ci kéemtaan yonent bi la ñu yàlla indilaat yaa ngi dégg loolu te teraanga boobu ci moom lañ ko jëlee donc kooku wax dëgg fa yàlla chaque jour rek war nañ ko sant war nañ koo màggal ndax lépp lu ñu am lu ñu yombal suñu dund rek ci moom la jóge kaddu dénkaane bu fekkee war na ma parce que man ci ñu war a dénk laa bokk ndax taalibe lañ waaye ala kulli xaalin dinañ laaya biir suñu bopp ndax addinu nasiha dina laaya biir la ci ne ñu ngi fekk ñoo xamante ne ñoo gën a màgg ci aalam bi ndax xam-xam bi gën a màgg yàlla ñoom la ko may sëriñ bi gën a màgg foofu la tëdd yaa ngi dégg loolu nga xamante ne yàlla may na ko loo xamante ne musu koo may benn mbindeef ci àdduna ci loolu lay abbee benn bayit boo xamante ne Cheikh Ibrahim Rayaahi moom la taggee Cheikh Tidiane mu ne ko daaka alladi naala maa lam yaxwihi basharun min al ataaya wa lam yuraf bi miqyaasi mu ne kii de sama sëriñ jot na ci ay may loo xamante ne xel mënu koo qiyaas yaa ngi dégg loolu te jot na loo xamante ne benn mbindeef musu koo sàkku maanaam da nga ko mënul ndax li ngay sàkku da nga koo war a xam mais loo xamul xamoo noo ko sàkkoo donc kooku boo koy fekki da nga war a ànd ak mboolee mi teggin mboolee mi maanaam adab ndax fal adabal adaba yaaza saalika fa innahu baabu li kulli saalika bàyyi mun a teggin bi ngay am moo lay may ubbeeku ci lépp loo xamante ne soobu nga ci yaa ngi dégg donc nañ préparé bu baax ci yar préparé wu tamit ci nàmmaat suñu sell suñu cell te xol gën a yokk salaatul fatiha yi yaa ngi dégg loolu bañ a nay tamit ci gën a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi bu fekkoon ne képp ku ñu ne yonent bi moo lay gën a si daanaka di nga rey sax sa taaw ndax yonent bi jar na ko Baay dafa wax yonent bi ne ko fa man zaarakum xaqan yanal fawqa su'lihi ya ubgaani man marfu'a ra'si wa aaliya fa man zaarakum yazfar kaza bi shafaatin tu'izzu zalilun is tuqarribu qaasiya Baay mu ne yonent bi képp ku la ziyaara yanal fawqa su'lihi day am lu kawe njortam ya ubgaani man te buy dellu day omle marfu'a ra'si wa aaliya day yëkkatiku te day kawe te képp ku la ziyaara yazfar bi shafaatin dina si yaakaare ak njot yaa ngi dégg loolu ndax tu'izzu zalilun is tuqarribu qaasiya ndax yonent bi yow da ngay màggal ku toroxoon is tuqarribu qaasiya da ngay ñoddi jegel koo xamante ne ku sori la woon yërmande yàlla donc yow boo jàppee ne yonent bi ngay fekk si rek lépp luy teggin rek war nga koo làmboo yaa ngi dégg loolu di wax tamit ne ren suñu mawlid bi dafa am beneen particularité mooy inauguration esplanade bi loolu rek war na tax daanaka ñëpp ñëw ndax dafay mel ni 2010 moo ñëwaat ndax 2010 da ngay gis ne ci lañ doon inauguré jumaa ji donc loolu taxoon na gàmmu gi feesoon na dell comme d'habitude tey tamit mun nañ ne loolu day tollanti ndax esplanade bi ci ngay xamee ne Baye dafa waxoon ne man maa raw ci yonent bi te su ma fi jógee ñi ma fi bàyyi ñoo raw wax na ko mu ne tasamma rijalun bil xadimi wa innani usaajiluhum la ansani wa usaabiquhum ma ashtu fiika wa in amut usaajiluhum far'ay fa fiika yusaabiqu Baye mu ne ñu bëri dañuy woote woo ñooy liggéeykat yonent bi waaye man mii maay dëgg-dëgg liggéeykatam yaa ngi dégg loolu te mu ne man maay raw saa su ne su ma fi jógee ñi ma fi bàyyi ñooy raw te nee nañ àdduna bi amul benn bërëb boo xamante ne mel na ni esplanade boo xamante ne dañ koo liggéey spécialement ngir yonent bi kese amul fenn ci àdduna bu amee feneen nañ ko wax gisuñu ko donc loolu day dëggal li Baye wax ne moo raw ñëpp ci yonent bi donc topp ci gannaawam rek la ndax Baye dafa wax ne fa kulliya mashghulun bi kulli muhammadin fa lam attaxis xillan siwaahu ma niltu mu ne man sama lépp dafa jaxasoo ak lépp yonent bi moo tax Baye du bàyyi daraam wabni musammaahu samay doom moom laa ko tuddee yaa ngi dégg loolu Baye fa la juddoo Tayba te nee na du soppi tur bi ndax li mu dëppook turu Tayba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg dëkkam nu mu tudd
Madina Munawwara yaa ngi dégg loolu te Baay day màggal juddu bi màggal ngénte bi màggal juddu bi sax ci weeru tubaab kooku bàyyiwul dara donc daal nañ xam ne daal bés bu màgg mu ngi ñëw suñu kanam yal nañu yàlla may ñu dem ci si jàmm lépp lu ñu bëgg a def yàlla yombalal ñu ko ci zahir ak ci baatin yàlla musal suñu kilifa yi ci lépp loo xamante ne njàqare la yàlla may leen wér ak gudd fan fàtte naa sax tàmbali ci nuyoo suñu xalifa Cheikh Mouhamad El Mahi yal na ko yàlla may gudd fan ak wér nuyu ki nga xamante ne moo ñuy animel gàmmu gi alwakilu daadin nga xamante ne ci ijaadam Baay dafa bind ne ahimu bi daadin ma xayitu bihi wa in amut wa wakil bi daadin man yuhimu biha baadi benn arab dafa waxoon ne benn arab dafa amoon ku mu sopp mu ne dem na ba màgg gis ne maanaam cofeel bi newoon ci moom rogalaat na ba àgg ci doom bi loolu sant yàlla la waaye Baay li mu ci nam mooy ne cofeel bi nekkoon ci moom ci yonent bi dem na ba transmettre ko doomam moo tax mu bind loolu donc yal na yàlla may wér ak gudd fan ku ci mel ni tamit imam Cheikh Tijani yal na ko yàlla may wér ak gudd fan Cheikh Mouhamad El Mahi Cissé yal na ko yàlla may wér ak gudd fan bil ixtisaar daal jamii akaabir ulama Medina nasalu llahu lahum altawfiq wa sihatan kamilatan fi jami abdanihim سواء يكون أبناء الشيخ وبناته رضي الله عنهم أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه والضحى